barakatuh mbokk yi ñoo ngi leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm tawféex alhamdulilah tey da leen bëggoon a andil nan ngeen di def ba bépp site boo xamante ni gis ngeen ne site bu wóorul la bala nga see dugg nan ngay xamee ba xam ndax site bi maanaam site bu wóorul la wala site bu wóor la. par exemple ma jox leen misaal ma dem WhatsApp par exemple lii nga xamante ni saa su nekk ñun sonal nañ ñu ci soof na lool ay 25 giga internet nang boo ko defee mu di la jox ay naan la boo ko defee pendant un mois nangam te xamuñ ne maanaam pirateur moo nekk ci gannaaw ni ngay def mooy da ngay copier lien bi bu ko bës de bu ci dugg de da ngay copier lien bi da ngay bës téye léegi boo ñëwee nga daal def nga dem internet daal di bind zulu point zscaler.com moo nekk nii lien bii moo nekk nii jëmmi lien bii nag mooy lien bi nga xam si moom moo lay dimbali nga analyser ba xam site bi maanaam site bu baax la nga dugg ci léegi boo ci duggee par exemple nga xaar tuuti boo xaaree tuuti nga dugg fii nga daal def type URL nga dugg nga daal di copier lien bi fii nga coller ko fi daal def analyse nga xaar tuuti site bi maanaam mbooleem site boo fi dugal rek bu wéree da la koy wax gis ngeen mu daal di bindal malicious c'est-à-dire malveillant dafa ne site bu bon la site boo xamante ni maanaam baaxut boo ci duggee mënees na la pirater par exemple ma joxaat la beneen boo xam si maanaam bu wér lay doon boo xam si maanaam boo ko defee da lay wan ne bii bu wér la léegi lu mel ne nga dugg ci beneen site par exemple site YouTube bii nga dugg fa nga daal di jël daal def dem li def daal def type daal di koy coller fii coller daal def analyse après boo defee après day indil nga xaar tuuti nii boo xaaree as ndiir rek daf koy analyser wax na la site bi site nangam la fii la jógee nangam yu si ay information yu site bi complètement da la koy jox nga xaar tuuti ab nga as ndiir day def processing faaw mu analyser ba noppi gis ngeen verte yi mu lay jox sax ci ne maanaam jëmmi site bi site bu wóor la site la boo xamante ni yaa ngi gis daf lay jox ay external elements yoo xamante ni moo lay wóor ne maanaam jëmmi site bi site bu amul benn jafe-jafe la ba noppi di la jox ay kii maanaam ay exemple ci suuf nii ba noppi jox la fële daal lay defal benign maanaam génial maanaam site bu wóor la site bu baax la kon il faut faire attention bu fekkee amal na leen njëriñ bu leen fàtte abonné ci bu baax